أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله بسم الله barket borom Touba jaaraama maam Lamp Fall mi wane leer si yoon wi Sëriñ Bamba ne Kazu Rajabin akramani Kazu Rajab daf ma teral moo taxit le 27e jour du mois de Rajab est une date mémorable un jour de bénédiction bés boobee la saa borom wàccee si kaw suuf borom kun fayakun borom baatin baayu Cheikh Abdou Karim Makarimal Ahla baayu Cheikh Abdourahman kilee di Samsu Soodaan si atum 1914 la sañ ci Ndindi di def di dindi kuréer mu gindi call him only 7 times and you will see the result. Cheikh Mouhamadul Fadal is a great wise. Fàllu aw bu soo jaay njureelam jëndee koog taalu bi bindal ku tedd ki ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett waay kii moo di kamal ku ne am nga sa waay waane xol goo ubbi fekk ko ca mbër gu mel ni ji waay doy na assurance. En tant que second calife de la Mouridia, il a présidé l'inauguration de la grande mosquée de Touba le 7 avril 1963. After a life full of happiness, he called back to God the 6th of August in 1968 in Touba. Yàlla na sa borom yokki leeram te tas ñu si barkeem ci barke laa ilaha illallah. Asalaatu wasalaam alayka ya saydana ya waliyallah ya nuura masaabihi hadaratillah jërëjëfe borom Touba.